ma wax la Seex Asan Salaam ci boppam ku ko siyaar ngir yàlla yool ba ngay yam ku ko siyaare ni am nga yoolu tiimir ceti jaamu yàlla kooko moo foor te nee na woon ku gént gis ma ci nelaw duñ ko xisaab ajjana daa di koy lew képp ku ma sopp ci lu dul law lamiñ këram jaajal na ma ne ko koo xañ képp ku jóg ngir yàlla ñëw di ma siyaar ñu baar ko mbooleem fépp suuf ya mi jaar te képp ku ma dunde doom mook baayam ma yóbbu leen aljana booleeg yaayam te kuñ ma tuddee kooka kañ ko tuddee ñoo fa yamoo jiwaaya jar di tuddee déglu ma Seex Abdu Salaam Géy tuuti ma bakk mbër ma ngir ma yam ñu weete bàyyi jeune da dem nga moo ñu fàtteloo Junaydu Sëriñ Asan Salaam da doom nga moo ñu fàtteloo Junaydu te jooyatu ñu su moo di Seydu moo jiitaalul gën fi saayat na fësal fee waxam xibaari faddu ku ñëw ci moom mu won ko mbooti biiram te tal ko yoon wax won koy bakkaar lim xettali mi def ci suufi soo daan deefu ko lim ke moom amul ci bii daan Sëriñ Asan Salaam borom wilaaya ku mel ni moom mësulam ca gaaya Sëriñ Asan Salaam borom wilaaya ku mel ni moom mësulam ca gaaya Sëriñ Asan Salaam borom wilaaya ku mel ni moom musula am ci gaaya Sëriñ Asan Salaam borom hidaaya ku mel ni moom musula am ci gaaya Sëriñ Asan Salaam borom jaloore borom karaama moo bari manoore Sëriñ Asan Salaam borom maqaama deefu ko xam bu dul ba sub xiyaama Sëriñ Asan Salaam borom hinaaya waajaban lil aalamiina laaya Sëriñ Asan Salaam borom basiira kenn mus la jàng am kemam ci siira taxawlu naa ci way wi dara lëntul Abdu Salaam Géy laa ko doon jubbantil Abdu Salaam alali Seex Asan Salaam